dëgg la waaw dama ci am mbégte rek ndax moom mooy sama frère la nekk aussi ku baax nekk suñu sag ndax dañuy gën a jege gën a yey ñu bokk département yi bu nekk Bargny mu nekk tey doomu secteur bi donc di représente toute la jeunesse kon bu déplacé wu tey ñëw fi ànd ak Alpha ay frère am dañ ci am mbégte am si contentement bu baax a baax mais bettuñu nag ndax maag moom xam naa ne am na fu ma teg am naa fu ma ko teg loolu am solo si àdduna donc sant yàlla bu baax. yow noo ngeen di préparé bis bi. waaw di ko préparé rek comme ni ñu ko préparé mu nekk bés bu am solo si ñun mu nekk bésu Tëngéej bésu Bargny bésu département bi sax laay wax waaye rawatina ñun si quartier yi ñu nekk muy Bambilor Jaxaay Sangalkam Tivaouane Peulh Niaga di woo ñëpp vraiment les quartiers surtout la jeunesse aussi incha allah le 6 ñu bàyyi suñu lépp tey la suñu lal ànd ak soxna yi ànd ak suñuy frère ñu nga leen ñu nga moomoo ñoo xam ne ñun Tëngéej tey département yi moom mooy suñu sag moom mooy suñu artiste aussi kon su amee bés dañ ko war a taxaw jàppale ko waxuma la sax ñoo def mais dañuy jóg dem teew ñëpp gis ñu ci télé ñu xam ne vraiment moom am nañu ci ginnaawam donc loolu nag maa ngi si au responsable politique yëpp bonne volonté yëpp doomu secteur bi yëpp ak képp koy kilifa donc ñu si oo ñëpp ñu jàpp si vraiment bés bi kaw suñu njor donc loolu lañ si doon barkeelu rek di remercier mu baax di ko sant di ñaan yàlla gën ko jàppale di ko wan ne fi mu teg tànkam foofu la incha allah ñun lépp lu ñu mën pour accompagner ko jërëm ko def incha allah si kàttanu yàlla ndax suñu sag la suñu titre la ak grand frère Alpha mu baax bi nga xam moom aussi macha allah donc ñoom tey vraiment seen taxawaay ci département bi ak tey fi ñu yóbbu département bi ñun suñu sag la kon loolu lañ si doon barkeelu rek di wax ñëpp daal incha allah rendez-vous le 6 incha allah bu kenn manqué. merci beaucoup. waaw fii sama kër la kii nag nekk suma mën naa ne mooy suma mère suma lépp waaw moom laa am mu nekk nag suma mag waaw nekk tamit suma xarit fépp fu ñu ko woo muyuñu waaw tànxam lu dara donc moo tax tey damay déplacé wu waaw xat na lool métti na ak répétition ak leen mais moom foog ma ñëw dama ne tey damay baaxantal ndax la nga naan def mu jig la moom waaw saa su ne da nga koy tollanti rek waaw te xam naa ne aussi dégg ngeen ni mu waxee vraiment noonu la mës a doxalee noonu la mës a doxalee lépp lu ñëw mu jàpp ci waaw grand théâtre bi Kër Ndiaye Lo kenn desu fi woon te lépp ci loxoom la jaar donc dañ koy dénkaat rek waaw xam naa ne jeunes yëpp pare nañ Kër Ndiaye Lo moom incha allah mobilisation bi moom ñëpp pare nañ donc mu ngi noonu kilifa gi daal mu ngi dëgg la dama ma fàtte ndax man ragal day xañe wërsëg man Waly Seck Momo Dieng ñoom ñooy samay frère ñoom laa bés bu nag damay wax Waly balaa fu mu ne rek maa ngi ñooy ànd ñoo fekk si suñu frère loolu moom maa ngi koy wax ndax xam naa dina si jot te bu ko déggee dina jóg dina ñëw incha allah loolu message la waaw ndax ñoom dama féete ak ñoom ñu féete ak man waaw ñëpp na sama artiste la waaye nag moom ak Waly samay frère lañu waaw loolu moom dama koy confier ragal ma ko fenn mooy li am te ñoo ma ko jéem a ji doon kii waaw loolu moom fa mu jàmbat